bokk ñi sétane ja ngeen jëf ci andi ba ko lu te biñu fasiyene ñew geen ci xibaar yi diko do rek li ci gëna fass acca diwan bu asaba nak keur jëwlu ñu dañ ko wal gëram xamle nañu ne neme ko nañu nak ne limu ko ñi jot ci mbass mi danaka bës bu ne day gëna yokku ba taxna jamono ji fasiyene ñu jël nak ay matu ay ngir taxaw ci fagaru waye itam safara mbir mi ci numu gëna gaawé la tam muy ëppi lox soldats si nga xamantene nak ñom ñu denk ñuy wattu dem ak dikki bi ñu gën leen xamé ci GGSR xam leen nañu né dinañu fassiyene nak door jëfëndiko ay jumtuay xaral yu bëss nga xamantene nak dinañu mëna din leen may ñu mëna nat kon xel yi nga xamné mom la ndamar si di daw ci tali bi ngir ñu mëna wañi l'accident yi xew ci réew mi équipe nationale bu Mourabitoun jamono yi ñinga ci réew bu Maroc nak ngir wayele lelu tagatu bi nga xamanteni nak mom ñi amal jamono ji ngir mëna rek bokku wala téwé ji jongante coupe arabe nga xamanteni mom ñu wara amal ci Doha jamono ji ñi xaarandi nak ay joueur yo xamanteni nak war nañ leen fekk ci fofu le ci diwan Bouraba mbokk jeul len def ginaaw bi len nuyo ba nopi dañu koy do rek jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani jamono ji nak ma ngay amal ap nemeku ci diwan bu Makkatul Mukarrama ci bërepp bu tedd boblé bu mu fa joggé nak dem na itam ci fi nga xamné moy Madinatul Munawwara ngir rek kon man rek amal li nga xamanteni mom lañu duppé kon Omra naka nonu Cheikhoul Ghazouani and nak ak délégation bu takku bok na ci ay kilifa ci gouvernement bi way itam ay GTP groupe liguey kay ñu gën leen xamé ci ay homme d'affaires nonu nak dembala dal yeksi ci xamanté nak moy Arabie Saoudite jugé nak ci réew Émirat Arabia ci ndaje mo nga xamanté nak mom la démon TV ji mu jëm ci walu bi nga xamné mom lañuy wax walu sauce ak fente fofule ci xew xew bañ fa doon amal duppé ko foire expo Dubai niñ ko juñjé won ci bop xibaar yi dañuy doxantu ba ca diwan bu Asaba fofu nak ñu némé ko fa jamono ji yokuté limu ko ñi nga xamanté nak ñoy andak mbassu coronavirus ci jamono ji lé jëwru ñu denk walu wërgëram bu Mauritanie Sidi Oul Zahaf di xamlé né dañu fasiyéné jël nak ay matuway ngir mëna taxaw ci kanamu ka kon yokuté bam nga xamné néméku nañ ko ci limu ko ñi nga xamné ñoy jot ci mbass mi bës bu né ñu japp ni nak dinañu gëna amal ab taxaway yo xamanté nak dinañ ko def fofu lé ngir fagaru way itam ngir taxaw safara ñi nga xamanté nak ño and ak jangoro ju fofu lé fexé nak ba ñu man leena dalal kon ci kër docteur yi bu ko defé itam ñu fexé xol mbass mi ci yann fan lay yoko bu ko defé nak ñu man ci tek tank lool nak bokku ni ci li nga xamné xamlé nako ñu néméku nak jamono ji né dal amna sax ci capital bu nok shot ak yenen ni ko diwani fu ci melni noix de bou ñu gis ne kon mbass mi ñako fay andal wañé ko na waye jamono ji nak buñu xeyma ñi nga xamanté nak ño jot ci mbass mi ci diwan bi nga xamanté nak mu ñu wax diwan bu Asaba danaka dina tollu ci juroom ñaati mirik do mois d'am ci lu jëm ci walum jang mi ak jangale mi jëwri wun kër jëwri ji nga xamanté nak ñu ñi denk walum jang mu kawé mi ak gëssu xam xam mom jëwri ji amal bintu cheikh abdullah dal dina amal ab jotay bo xamné sékkanako sax ak ki nga xamné moy ambassadeur bu France bi ñu yabal ci fi ci Nouakchott di yo ci turuk Robert Molé mu melni nak donona ab jotay bo xamné ñaari kilifa yi nak waxtane nañ ci yan anam lañuy def nak ba gëna yokku way itam gëna jëmele kanam li nga xamné moy jëflante digënté réew bu France ak Mauritanie ci li nga xamné mo jëm ci walu njang mu kawé mi anon nak jëwruñ ji dal dina fessel nak pexé ak doxalin bu bess bi nga xamanté nak jamono ji
mom lañu tambalé doxal nak ci nga xamné mo jëm ci walup njang mu kawé mi amuti nak kon ap doxalin bo xamanteni da fay yamok lepp lo xamanteni nak dinañ ko def mu jëm ci walup gëna tagataat ndongo yi waye itam ci gëna yaatal li nga xamné mo jëm ci walup gëssuk xam xam bi ñu fexé ba anam bi nga xamné mom lañuy jàngalé fi ci daara yi kawé yi mu mengo ak anam bi nga xamné mom lañuy jàngalé ci daara yi kawé yi nek ci ci bitim rew anon nak leral na mom bintu cheikh abdullah jëfëlante bi nga xamné jamono ji tambalé nañ ko ci digënté rew bu france ak bu mauritanie amna yaakar né dinañ ci am nak ndam way dina antu ci bép fan ci wenen wal ki nga xamné moy ambassadeur bu france bi dal dina xamlé né rew bu france paré na ngir jappalé rew bu mauritanie ngir mo gëna rek soxali njang mu kawé mi ci bép fan ñu dessandi batay ci walu njang bi ak njangale mi bi yon ak jeewru ji nga xamne mo lu ñu denk walu xey mi ak li aju ci walu tagatu gi ñu gën ko xamé ci formation professionnelle manam ndongu ñi tagat ci walu métier ñom it amalon ñu ap xew xew bo xamne dañ ci ando nak mbotay bi nga xamanté nak mo ëmb jitu kërup liggéey kay ñu gën leen xamé fédération bu patronat bu Mauritanie nonou nak ñu daldi ci ñu fassiyene tagat lu tollu ci ñaat témi rek juroom fukki ak waxambaane yo xamanteni dinañ leen tagat ñu wara baye ko ci ñettik diwan ñu nokshot bokk na ci noix dibou mudi nak ay session de formation manam ay leloup tagat yo xamanteni dinañ len ci tagat ci li nga xamne mo aju ci ay métier yu wuté bu ko défé nak ñu dinañu mëna jëriñ seen bop ci métier yoy lé ñu buñu dégglo nak ki nga xam mo jëwru ñu denk walu wi di jëm ci walu xey mi ak li ni wax métier yi mom Talib Oul Sid Ahmed ci xew xew bobu nak xamlé na ci né dinañu gëna nak doolé li nga xamne mo jëm ci njangup métier yi waye itam fexé ba tagat len ci ay métier yo xamanteni danaka kërup liggéey kay dinañ len mëna soxlo nonu sax doon na soñu ndong yi nga xamanteni nak ñom lañu fassiyene tagat ngir ñu bayyi xel bu baaxa baax né nak métier jëmuna ji danaka xëccoo bu metti mo ci né nak ndax xamlé na né métier yi nak danaka ndoxande mi ñoo ëpp liñu koy jëfëndiko fi ci réew mi dinañu dessandi ci ay cadeau mom jeewriñ ji Sid Ahmed Oul Talib mom ñu denk walu xey mi ak li aju ciolup métier yi xamlé nak né kon li nga xamné mo jëm ci métier yoy nga xamanté nak mom ñu jangal ndaw ñi danaka li ñu ci jubul moy rek wutal ndaw ñi ay xey ci bép fan mo xam nak ci lu aju ci walu min bi wala ci yeneen métier yo xamanté nak da fay dugg ci walu travaux publics lool nak dinañ fexé ba gën ci jàppale ndaw ñi niñ ko junjé woon ci bopp ak xibaar yi takk der yi nga xamante ni nak ñooy wattu walu dem ak dikk bi ci réew mi ñu gën leen xamé ci GGSR ñoom jamono ji fas yéene nañu tambalé jëfëndikoo nak ay juntuwaay yu xarale yu bees yoo xamante ni dina mën a natt koon xel yi nga xam ne moom la wate yi di daw ci yenn yenn tali yu yaatu yi fi ci réew mi loolu nag luñ ci jublu mooy rek fexe ba xeex waaye dakkal l'accident yi nga xamante ni ñoom ñuy faral di nemeeku ci réew mi muy faral di rotal ay bakkan yu bëri noonu nak lañ ko leeralee mu di nag ay juntuwaay yoo xam ne bokk na ci ay wata yu bees akik ay juntuwaay yoo xam ne mu ñu duppee radar mu di nag ay juntuwaay yoo xamante ni daanaka buñu ko tegee ci tali bi dinañu mën a natt kon xel yi nga xamante nak moom la ndaamaar si di daw ci tali yu mag yi noonu nak lañu leeralee mbir mi xamle nak ne dinañu fexe ba mboolam tali yi nga xam ne moom la ñuy wax ay route nationale maanaam tali yaatu yi nga xamante ni daanaka ay tali yu mag la ci biir réew mi dinañ fexe ba tali bu ne ñu mën fa tekk kon ay juntuwaay yu xarale yooyu nga xamante ni nak dinañu mën a natt xel yi ndaamaar si di daw bu ko defee dina leen mën a dimbali ba ñu mën a rek xeex waaye dakkal l'accident yooyu ñu jeexalee xibaar yi ak lu jëm ci wàllu tàggat yaram ba tey ni ñu ko waxee woon rek ci bopp xibaar yi équipe nationale bu Mourabitoun jamono ji ña nga nag ca réew bu Maroc daldi nak amal li nga xamante nak mooy seen ëpp lëlu bu jëkk
amudi ab leup tagatu ngir wadjal li nga xamne moy jonganté raaya bu rew yu arab yi nga xamanté nak ñi ngi ko japp fanweri fan ci europe novembre japp fuk ak juroom ñettelu fan ci europe décembre bi ñu deugmal mu melni nak jamono ji amna sax ay jour yi len jotta fekk ci ku ci melni ismaël jakité ak alassane diop ñom nak dal dinañu fekki kon délégation équipe nationale ba nga xamanté nek ñom lañu yobbu nak ci Rabat di capitale Maroc ngir ñu amal fa li nga xamné moy lelu tagatu bobu le naka nonu ñi ngi xaarandi itam ñaari jour yo xamné itam war na leen fekk ci wat ak ki nga xamné moy Hamid Tanji ak Beibo ñom nak danaka dañu wuté won li nga xamné moy lelu tagatu gogu le ndax dañu amon rek ay jafé jafé wër gu yaram waye danaka jamono ji amnañu yakar ne tané nañu ci jafé jafé yor gu yorom yoy ñu amone ba taxna ñi ngi xaarandi jamono ji ngir ñu fekk ci len lat ñuy dem ci diwan bu Doha Qatar bu di nak rew mi nga xamanté nak fa lañu wara amalé li nga xamné moy jongante kubuk rew Arab yoy lé mbok ñu doon sétane li leen doon ci xibaar ñu fatale leen li gënon fa ci bop xibaar acca diwan bu asaba nak keur jeewlu ñu denk walu giram xamle nañu ne neme ko nañu nak ne limu ko ñi jot ci mbass mi danaka bes bu ne day gëna yokku ba taxna jamono ji fasiyene ñu jël nak ay matu ay ngir taxaw ci fagaru waye itam safara mbir mi ci nu mu gëna gaawé la ta muy ëppilo soldat si nga xamanté nak ñom ñu denk ñuy wattu dem ak dikki bi ñu gën leen xamé ci GGSR xam leen nañu né dinañu fassiyene nak door jëfëndiko ay jumtuay xaral yu bëss nga xamanté nak dinañu mëna din leen may ñu mëna nat kon xel yi nga xamné mom la ndamar si di daw ci tali bi ngir ñu mëna wañ l'accident yi xew ci réew mi équipe nationale bu Mourabitoun jamono yi ñinga ci réew bu Maroc nak ngir wayele lelu tagatu bi nga xamanteni nak mom ñi amal jamono ji ngir mëna rek bokku wala téwé ji jongante ku bëgg arab yi nga xamanteni mom ñi wara amal ca Doha jamono ji ñi xaarandi nak ay jour yo xamanteni nak war nañ leen fekk ci fofu le ci diwan bu Rabat mbok ñu doon sétane jeex leen jeuf li leen leen doon ci xibaar ñu fatale leen ne leen mën nga ne sétanaat xibaar yi ak yeneeni xibaar yi ñu wessu ci suñu kipangu ka Facebook bi ngeen di faral di jànn ak moom ci écran bi ñaanal leen jàmm di ko sakku ci yeen di leen jox dig daje ba ci leneen ci ay xibaar.